barab yi ñu taxaw lépp lu ngeen déggan mu xew te làmbaay yi démb ja fii la xewoon boo gisee màggal bi ñu naan pencum làmbaay ak di ko defee làmbaay xew-xew bii fi amee woon moo tax ñu di ko defee làmbaay waaye beneen dëkk bu mu amee woon it ci tund yi ñu defee ko foofu waaye xew-xew bu ngeen mas a dégg nag nu mu mën a demee fii la xewoon dañoo dikk fii ngir wan leen lenn ci ay mandarga yi ndax boo ne pàkk bii moo doon kër Teeñ Tanoor boo doxee tuuti gis jeexitu teenu Teeñ Tanoor ba fii fas wi daa yeewu guy ndëgge sumpus ŋàññ kaddu wéeru gën kàmbug jamono loolu lépp ay mbir la yoo xam ne dañoo dikk ngir di ko leeral ndax loola jàll na waaye lu ci nekk dara tax ñu tudde ko loola wurmbal ba nga xamante ne bii suñ maam yi ñu doon wax fa la leen tëye wét te yàlla ñu wax na fa la nekk kon lu gën a wér ne pencum làmbaay amoon na amut lu wér cëng la da ca dolli ko nag lu mu ci sori ndax Sëriñ Tuubaa damay wax ne lu dem mu yàq day leen ay sidit ndax bu doon dem mu yàq ña dajewoon ak moom mbaa ña dajewoon ak njabootam ndax ay taalibeem kon day mel ni dañ leen di faagaagal noonu laa ko mën a wax waaye kenn ci faagaagalu ndax Teeñ Tanoor ñii dëkkan fii histoire bi tax ñu di ko tudd tey jii li ëpp ci Mbàkke ay sëtam lañ ndax mën naa la ci tuddee ñu bëree bëri ay doomam yu jigéen ay taawam sëy nañ ci am ci ay doom am ci ay doom xëy na Sëriñ Tuubaa nag la yàlla binde la yàlla dogal day wane boppam ci lu ne moo waral ñu yor cërub àddina bëggan lii ñii itam bëgg lii rek xew-xew bi amoon waaye ñëpp ay bokk lañ leen di ci jot sant yàlla nag boo gisee sëñ àll yi nag keroog di xew-xew bi jàllee mu dem Sëriñ Tuubaa ñoo ngi leen ko seqal ba buritu yetti at Sëriñ Tuubaa yeewi ko ba mu jógee foofee dana man du dëkk ci pays bii lii mooy desutu pays bi di tàmbaloon fii ba kër Samba Badiane Sambaaw lépp ci penc mi la woon moo taxal mu dem Daaru Gee feeñ naa Céenoo ba mu jógee fa Sëriñ Tuubaa foofa la dem na duutu dëkk ci pays bi mukk dem dëkk foofu foofee itam la jóge woon bi ko suñ borom joxe oto bu bakkane ci jamono booba te yombut mu taal oto ba fii ànd ak sëñ Modou Fatou ak sëñ Thierno ak lenn ci ay nit ba mu dikkee fii xew-xew bi amoon mu wéeru ci garab fii jubli penku ne alhamdulilahi rabbil alamin maa ngi sant yàlla di sëñ Tuubaa lu ma sëñ Tuubaa diggoon ba fes na ba mel ni jant loolu moom la jox sëñ Moussa Ka moo tax mu naa alhamdulilahi saxoon ak cant lu ñu ma diggoon fes na ba mel ni jant xew fii lañ ko def ba yàlla dogalee mu am sëñ Tuubaa jox ko teraanga yi àddina ak àllaaxira nag mu dikk ba fii doon fi santewaat yàlla ndax nee na keroog wote boobu mu am ku fi mas a jaar di teeñ daa ngay demeel mosoo am teraanga ju day noonu mbooloo mee ko suñ borom booleel nga xam ne bu wootee lu ma téeméer ne juuf ci ginnaawam teraanga jooja benn koo xam ne que dangaa doon teeñ baa ngay maxa baa ngay demeel baa ngay jaraaf mbaa loo mën a doon te loola mosoo am teraanga jooja kon réccu luñ doon ànd ak sëñ Tuubaa ndax jox na leen cërub àddina bu mat sëkk bu ëpp cër yi ñu joxoon ñi ba noppi seen àllaax la jëkk a defar door a defar seen àddina ñii tey ay sëtam lañ lenn ci ay sëtam lañ suñ borom suturaale ko tey ñëpp mokkal alxuraan bind ko doomi sëriñ Tuubaa yar leen kenn ku ci nekk ak njaboot na ci sa ginnaaw mbooloo na ci sa ginnaaw nga di leen defar kenn ku ci nekk tey foo ne asalaamaaleykum te xamuñ la ñu summi lay daal summi la mbaxañ ne la mbàkk yow sa bopp yaay amat gu ne ko juuf laa sant tax sa juuf jaale gënal mbàkk kon sëriñ Tuubaa lu mu jur ba nga fi nekk ak lu mu defar kon ñi ko topp di ko liggéeyal moom da leen a defar ak defar nag moo gën a wér kon loola moo waral tey jii ñuy dikkaat fii ci màggal gi ñuy woote bëgg ñii ñëw kenn ku ci nekk xam li nga fiy fekk si xamit li war a leen màggal
li ma doon waxee nag li taxan sëñ Aliou it suñu borom may ko loo xamante ne bii muy ko lu bari ci Bawol kere ba mu jógee ci Sëriñ Tuubaa te Sëriñ Tuubaa jox loola ginnaaw bi njaarim la ko joxe woon suuf soosee ca bam ko attaay bokkut ak yoonu attaay suuf soosee mu ko joxoon te sëñ Aliou ëmb ko attaay ja sëñ Aliou ëmb ko bu ñu dikkee fii mu topp tund yi wut ay ndaw kenn ku ne mu jox la fas ña la war a boo demee ci dëkk boo dem fabal suuf sànni ci teen ba dama bëgg ñëpp defal kooka lebal na waa Bawol lu ko waa Bawol mënta ko kon ñu santaat yàlla bu baax xam ne dañ cee mënta ñàkk ba ñu agsi ndax la ëpp ci la ñu wax xam nañ ko fi waaye nag doon wane mandarga yi ba ku déggan kàddu yi xam ne lii fii la xewoon loolu rek moo tax ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di woo ñëpp ne koy seeni ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu di la jaajëfal ci turu sarak yu tedd yi nekk ci sama ginnaaw moo xam fu ñu bàyyi ko ci sëti sëñ Aliou Diouf Lambaye di la ñaan nga jot lil ma sama cant ak seenu cant ci sa waajur wu tedd wa sëriñ Assane mi nga xam ne mooy xalifa sëriñ Aliou Diouf Lambaye ak mbooleem sa nawle yi nga xam ne ñooy taawu kër Cheikh Aliou Diouf Lambaye tàmbalee ko ci sëriñ Ahmadou sëriñ Daam ak ñi des ñëpp ci seen rak sag yi nga sagalee sa maam ju tedd ja Mawlana Cheikh Aliou Diouf Lambaye ànd ko njaboot bi ci ndigalal kilifa yi yàlla na la yàlla taxaw ba nga mottali liggéeyu mag ñi li nga wax kenn mënu cee teg dara ndax barab bii day sa maam ju tedd ja bu ñu defee pour mbal fii wut juróom-ñaari gàtt wuute gi nag am na ci histoire bi waaye keroog ba ñu dajee fii yor bu dang la fi mbooloo mi daje su fekkoon ne du sa maam moo taxan teeñ tanoor di woote ba nit ñi ñëwee mën naa wax la muy wax nga ko fële sàng tubaab bi bind histoire bi nee na bang ba ñu toogan sëriñ Aliou Diouf Lambaye sëriñ Babacar Ndiaye Tekkaan sëriñ Mamar Maane benn nit lañu woo bi mu leen dajalee ba sëñ Aliou ne leen ku gëm Bamba booba sëriñ Touba xewagul Bamba lañu daan wax kenn moo jóg ay teggin du wax ñu wax dëkk ba mu dëkk mu ne maa Bamba woon te bambariñu ko maara day taali jox ma ci ngañ ñu jox ko mu naan keneen wax ñu yenu dugal ci biir pour mbër bi dóor bëy bi ci suuf mu yuuxu ñu rendi ko jël yére yi dañu dugalan ci biir génne ci biir urmbal bii fii ne kii di faat nañu keneen la ñu jëlaat la ñu déyante ñoom ñaar sëñ Aliou Diouf Lambaye dana sama jëmm moo tax ñu rey ñaari nit ñi duñu ñetteel mukk te faatuwuñu kon ba muy dugg jàppatu dana génn kooku mooy seen maam ci Aliou Diouf Lambaye ca fit ba ca ngor ga ñaareelu nit ba mu génnee la ne bërit ak jaasi ja dóor jaasi ja ca urmbal ba ñu ko defoon ñii nañu ab xat la ñii nañu dool lu mu mën di doon loolu la sëñ Aliou Diouf te kàttan ñaf nekkante biir def peppum neen génn fekk mbooloo ma ci biir jiital leen def yaramu neen loolu moo tax jotaay ba kon liggéey bi rafet na yow nag mënumaa sori ci yow ndax sa wayjur bu tedd wa sëriñ Thierno Diouf Lambaye ngërëm lu mu la mës a gërëm daf may woo seedeloo ma ko toog ci doomi sëriñ Touba woo ma woo la wax sa jotaay bi ne dana yàgg dana neex ndax am nga sama ngërëm ci saay rek bàtti nun nag amoonu sa fay lu dul yéene la rek aw yiw di ñaan mbooleem ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekkee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba sunu junni yàllay tey sëriñ Touba nekk xaadimal Moustapha sa maam Cheikh Aliou Diouf Lambaye ak nawleen yi mu àndalan di liggéeyal sëriñ Touba lu ñuy séddale yàlla bu la ca kenn ëppale yàlla sa njaboot bii yàlla bu la ca kenn ëppale yàlla na la yàlla aar sa rakk yu góor ak rakk yu jigéen te sa maam de waxoon na ne sëriñ Touba wax na ko ne ko lépp loo xam ne yow Cheikh Aliou Diouf Lambaye awuma ko yow mal xiyaam rek loolu nga fay ñàkk waaye lu ma am yow mal xiyaam rek dañ ca am ba mu doon ku mel noonu nag sëriñ Massamba bu fekkee ne yàlla dañu na boole ak moom na ngeen góorgóorlu nu jéem a nekk benn ndax le 31 décembre
la ko ndawal feeñ tanoor jox convocation ne ko ëllëg 1er janvier na nga ma wuy si loolu tubaab yi ko fekke woon ak convocation ba gis nañu ko dinaa ko jox sëriñ bi sax mu won leen bis boobu mbég ma mu amoon jàpp ne am nattu dal na ko boo xam ne di ci génn mukk moom ci Abdou Lambe la mu yàlla ba toll noonu bis boobu bu jara sant yàlla la ñaareelu bis boobu muy ñëw ca jotaay ba sëriñ Massamba sëriñ Aliou jàppoon na ne du dellu si waat ci biir noonu daje fa ak ñoom niw fa dajewaat ba am ndam lu toll noonu muy ndam ñetteelu cant bi mooy ban dafa waxan ne dinaa am ay sët mi ngi ñaan suñu borom di ko yàlla defal ni ko sëriñ bii wax du may liggéeyal xaadimu rasool fowuma woon ànduma kuy fo te Sëriñ Tuubaa fay na ma tey goo xam ne àndul ak fo ak fontu bala ngeen koo xam ma des fi man ak ñi nga xam ne ñoom laa doon ànd di liggéeyal xaadimu rasool Cheikh Ahmadou Bamba ba ñu bàyyi ma néew ma dem moo ci ci ñi moo doon àndoon di liggéeyal Sëriñ Tuubaa waaye ñi ci mujj ca la bokk Sëriñ Aliou jiitoon na Sëriñ Daam wax na ko fële jiitoon na Sëriñ Tuubaa ci saayir bu doon benn at wala ñaari at ci kaw suuf parce que Sëriñ Aliou 1950 la Sëriñ Tuubaa 1953 kon ñaari at dox na seen diggante mujjee na ko fi lu ëpp fukki at ak nangam kon léppam Sëriñ Tuubaa mu teg te di ñaan sunu borom subhaanahu wa taala may ko ay sët yoo xam ne nag foofu laay jeexale képp ku sëti yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan taxaw di jëf lu ñu di ko def Sëriñ Aliou dana def loolu wa axiru daxwana an alhamdulillahi wa salaatu wa salaam ala rasulillahi sayyidina muhammadin sallallahu alayhi wa sallam jërëjëf li sadinatan bi kullil janna min daari minan yaatan min